waaw asalaamaaleykum mbokk yi wala wolof waxlee ko maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jiital ci bunt bi di jiital Serigne Abdoul Ahad mi ma gis ci bunt bi Serigne Khadim ak imam defe naa ni ci diggante kaw ak suuf li imam wax dafa baamtu li ma waxoon rek bu dee dégluwaat ngeen audio bi bu baax mooy loo gis mu taxaw am na kaw ak suuf nit sax am na kaw ak suuf. tànk yi mooy suuf gi bopp bi mooy kaw gi leneen lu mu mënti doon moo xam bant bu taxaw la boo ko xasee sëpp rek kaw gi la ak suuf gi loolu lu am solo la ci wax suuf si nag foo ko waxee rek yaa ngi wax suuf si ñu taxaw moo xam da nga koo tibb moo xam da nga koo joxañ mooy suuf gi waaw su ko defee loolu ci làkk wolof suuf am na ay xeetu suuf. boo tibboon berenc damay wax ne berenc bi nga tibb wala ban bi nga tibb wala xeer yi nga tibb waaye boo tibbee suuf it ma ne xam ne suuf si nga tibb suuf lay tudd rek yow suuf si nga yor ci sa loxo noonu laa koy wooyee. li Serigne Khadim wax ci tàndarma nag dafa am na sew-sew ci no se wax boo tiimee tàndarma ji la boo ci jëlee benn tàndarma bi lay doon waaye bu dul benn tàndarma ba tey tàndarma ji lay doon boo sëqee sa loxo it. dañ naan wax tàndarma ji nga yor ndax bi day bennal ji bi day bareel benn tàndarma boo ko tegee ci suuf it ab tàndarma lay doon tàndarma bi lay doon tàndarma bi day bennal tàndarma ji day bareel waaw kay. tegenaay mooy loo xam ne dafa topp ci. lu bokkut ak la fa nekkoon mu am tegendaay li am tegendaay gi am tegendaayoo kon mu am ñetti solo tegendaay li mooy lépp looy jënd ak jaay la topp ca yara nuñ ko waxee sax fàtte naa baat ba waaye des na ko wax dayub alal la topp ci capital bi laa bëgg a wax loolu mooy tegendaay li tegandaay gi mooy loo xam ne da nga ko faa teg rek ngir waaj waaye bu ñàkkoon a demit du tee sotti waaye nag bu dee ba sës fa ma des na koo jël kon loolu tegandaay rek la loolu mooy tegandaayu gi léegi ñu indi geg mooy gegeenu gi aji gegeenu mooy geg gi nga geg sa bopp ci mbir mooy jëmm ji turu la nga gegeenu rek su boobaa nge lay doon mooy ngegenaay kon gegenaayu gi nga gegenaayu ci ngegenaay li ma nga noonu lay tëddee bu boobaa mu dem ci baatub gegu léegi ñu indi jegenaay jege mi ngi jegenaayu maanaam dem ba sës ci mbir nga xam ne dara doxul sa digganteeg mbir ma loolu mooy jegenaayu ñu andi tur muy njegenaayu kon jegenaay ak njegenaay boo indee ubbi saxal mu jox la jegenaayu maanaam jegenaayu gi nga jegenaayu ci kooku day du sa soxna su bopp loolu lislaam da koo tere xawala dem ne tuuti ndax ni nga ko jegee ëpp na maanaam fekk loo bëgg a bànneexu nga jegenaayu ca wala boog fekk loo soxla ca bëggoo ku ko jël nga jegenaayu ca fekk loo xam ne dañ koy séddale ca bëggoo ku la jëkk a cëru nga jegenaayu ca waa salaamaaleykum mbokk yu tedd yi fan yi de moom nekk ci kurti tëdd waaye barab bii de ci barab yi ma dox ci barab yi baatub xelmati dama ci sikk ñaari tekkin ma bañ cee wax nag di jeexital ci nit ñi ma bëggoon daal ngeen dimbali ma ci baatub xelmati baatub xelmati da nga koy xool ci lu mel ni tisati ndollenu ati moo ca dal ak loyu ma u pegewu muy xelmati mooy gisu gët gu ay gët teguwul tegu gu am solo waaye am xel gis na ko am xel day gis maanaam nit bu gëmmoon ay gëtam léeg-léeg di dara dina mel ne lu jaar mu mel ne da koo gis loolu gisu xele doon mi ngi mel ne lu romb gu gaaw rek nga xam ne say bët jotu koo setantal waaye sam xel yëg na ne am na lu jàll loolu mooy xelmati xel ak ndollenu ati
ak loyu ma wu pegewu tis ak ndolle nu aw pege ak ati muy tësati mooy loo xam ne dalu ko dalin wu dal dëgg waaye dafa jaar rek jàll mooy wopp joo xam ne dafa jaar jàll da koo tësati maanaam tis mi ngi mel ne nit bu doon sànni ndox rek na mu lay laale loolu mooy tis dalaa tis bu ci ndolle nu ati dalee nag ak aw pege muy tis ati mooy wopp ju laal rek ci taxu koo dal lool xel ak mawu pege ak ndolle nu ati mooy xel mati mooy gis goo xam ne da nga koo cof ak sam xel rek daanaka sam xel daal moo ko mën a leeral waaye du jàkk ki gët. waaw googu xelmati man moom laa xamoon waaye dama cee gisaat day mel ne buñ ñeen nit day xelmati nangam am boobu moom xàll mi la wala xelmati day nuru xaw a nuru daal xel da koy xelmati wala xàll mi wala xelmati lu mu ci doonati waaye maanaam day xaw a nuru daal nga xam daal dafa may xelmati nangam te dafa damay dégg ñu koy wax daal. waaw xellamiku gi waaw bu bii laa xamoon dafa may xellamiku waaw xellamiku daal yaakaar naa xam nga gisoon naa lu mel noonu de. salaamaaleykum sëñ Abdou Khadir golo de daa mel ne daa xellamiku doomu aadama waaw mas na maa dégg Baye Fallou di ko wax de. ah waaw kay jërëjëf baat boobu la koy sëñ Xadim sëñ Baara sax ñëw na ci kaw baatu xelmati nag mooy nga toog ci kër mu yàgg benn waay jaar fa boo xamoon te gisoo ko bu baax kenn ñëw nga ne ko man dafa mel dafa fekk xelmati nangam mooy da ko gis fi gis bu wóorul daal waaye baat boobu xellamiku boobu moom la jërëjëf sëñ bi jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh Seydina Jili loolu siyaar bu baax xelmati ak xellamiku moom kat dañoo xellamiku am na mooy dañoo xaw a nuroo mooy dañoo xaw a xellamikoo boo ko tax xelmati boo ko tax xellamiku am na xelmati am na xellamiku mooy lu ko xaw a nuru xelmati mooy loo xaw a gis tisiti mooy loo dal bu yëpp doo xëy dafa jaar jàll waaw. kon ñu dellusiwaat ci li ñëpp xaj rek te ñu ànd def ci maas ngir maase gi ñu maase nangu ne dañoo war a liggéeyal wolof ba faf doo nub maas te duñu ay mappandoo duñu ay morom te it duñu ay nattangoo mbaa bu la neexee nga ne buñ ay nattangoo ubbi abi maas gi ñu def du ak màll nag ak maas la li ñu nekk nii ci kippaango gi ak maas lañ ci def ci biir kippaango gi ngir liggéey wolof ndax maase nañ ànd ci bu ñu xasee ne ci barab bi rek wolof rek ka fi am cër sëñ Masamba mën naa jur Cheikh Bara waaye def nañu maas ngir làkk wi ba faf maase ànd ci li ñu ànd loolu ak maas la maas gi mooy ñi nga xam ne seeni at nattuñu ko ci xool waaye dañoo ànd ba mën a maase ci menn mbir ñu déggoo ci ñu faf ci ànd loolu mooy ak maas jeeg yi ci dëkk bi mën nañoo defuk maas ca tollow ñi at waaye ñoo ànd ci maas gi ca kafe ga ànd ci maas gi ca teg ba ànd ci maas gi ci déggoo ca pénc ma ca foogree ak maas lañu xale yu góor yi ci koñ bi diggante fanweer ba ñeent fukk mën nañoo defuk maas ak maas mën nañoo ëppante fukki at ci ay magante ci biir maas googu nag bu leen neexee defuk màll ci biir maas gi waaye man ngaa doonuk màll ca du ngeen ay maas màll mooy ñi ànd bokk di liggéey ku sab tool booy ñu dem jàpp ca nga jox leen aslëf loolu mooy ak màll buñ fa jógee nag mën nañoo tasaaroo kii dëkk fii kii dëkk fee kii dëkk fee buñ soxlaa liggéey ñu wottante ñu dikk defuk màll dem liggéey maas gi nag ñoom dafa am lu leen seq mooy dëkk bi wala bokk gi wala kóllëre gi wala ànd ga ci ak déggoo wala menn mbir mu leen boole nas leen loolu mooy ak màll ak maas ma ngoog mappandoo mooy ñaar ñu bokk juddoondoo ca bokkuñu ay waajur ñooñu ay mappandoo lañ bëkkëri kat mi ngi juddu la 15 septembre
1990 Amari juddu le 15 septembre 1990 ñu bokk tuddandoo leen ci benn bis ngénteendoo leen mbaa ci jenn ay bis ñooñu ay mappandoo lañ loolu mooy mappandoo kon gis nga ko bu fekkee ne da ngeen a bokk ndey ak bàyyi nag su boobaa la fa mën a am mooy toxo rek mag ak rakk rek waaye mappandoo moom mooy ñaar ñu juddoondoo ca bokk ñuy waajur ca bokk bis buñ juddoo léeg-léeg nga ne dégg ñu ne diw ak diw de ay morom lañ ñu déedéet morom du loolu mappandoo la ñu indi baatu morom mooy koo xam ne man ngeen a ànd ci tolloo ci ku fa jóge sa morom man koo wutu morom yombul morom lu jafe la ba kippaangu gi ñu nekk ni kenn du ci morom sa morom lu naqaree dégg la nag ku ci nekk am na foo xam ne boo fa taxawoon boo fa jógee sa ka ci des mënu koo wutu kon kooku du sa morom sëñ Masamba du moroom Cheikh Bara am na foo xam ne bu ma ko fa fekkee topp ci ginnaawam kon du ma moromam morom lu jafe la damay xalaat ndax am na ndax morom am na ndax làkk wi nag tudd na ko léeg-léeg ñu wax ko ci maslaa waaye bu ñu xóotalee dëgg ndax moroom am na ndax sañ borom bind na koo xam dafa bind moroomam teg ko ci wet gi ñu ne kii moroomam la fu mu wuutu ci wax fu mu wuutu ci jëf fu mu wuutu ci taxawaay fu mu wuutu ci cër bu fa keneen wuutee ne képp yam ca sëkk mel ne aw dàll boo nee carax càmmoñ yi boo solee moroom ma ca ndajoor la day yam képp doo ko yëg kon gis nga ko loolu mooy moroom ñu indi nattangoo dañ koy natt ci cër moo xam la moo xam am li ci ëpp wala ab dayo ci ñaar yooyu lay dox waaye ak natt la mooy koo xamante ne nii lu ñu jël ci kii ci yaakaar ci sas mbaa ci joxe moo xam la moo xam am la moo xam ab cër la bu kee dikkee ndabam mën na koo duy ñu tolloog ñooñu ay nattangoo lañ ñoo dalandoo ñoo tollandoo alliwu ñoo wàcciyandoo ñoo songandoo téere xam-xam yi bu ci nekk ñoo ko jeexalandoo kenn ku ci nekk looy laaj ci kii boo demee ca kee mën na la koo jox kon ay nattangoo lañ ñoo bokkandoo liggéey ñoo songandoo am seeni wërsëg suñ borom waroolewu ko kenn ku ci nekk lu kii man boo demee ca kee morom ma mën na ko te umpante wuñu seeni am ay nattangoo lañ bu dee ci mbalaanum biir nag lu jafe la ña ko xam rek a ko xam kon ma ngoog yaakaar naa leer na mappandoo ñaar ñu bokk juddoondoo ci bokk ñu waajur waaye ñoo bokk bis bu ñu juddoondoo mbaa ay bis bu ñu juddoondoo ay mappandoo lañ maas gi ñu ànd maase ci menn mbir ngirug déggoo ànd ca di yëkkatandoo tëraloo ak maas lañ ma ngoog waaw buñ nee nattangoo mooy koo xam ne buñ leen nattee ci seeni biir du am seeni koog du am wute kon natt la ak ndolle na ma ngoog lu indi mappandoo muy mapp gi nga ànd ne mapp ci menn mbir ci benn bis ci ak juddu ak ndoole na mapp na xam ngeen ko wolof la mapp gi ak napp bi am na ku ma ci waxal bu ne ma loolu du wolof ndax du anglais ma ne ko li may wax de du anglais moom napp de moom bu dëppoo ak anglais it moom wolof la kon ma ngoog sëñ Mbacke Dieng xel mati de waxoon nañ ko démb mooy gisu xel goo xam ne daanaka ay gët da cay cof rek ak ndolle nu atti dëgg mati mooy loo xam ne ñi ngi koy ruumandaat rek waaye taxagoo leer waaye cof nga ci maanaam doon romb ci barab dégg ñu ne man de sëñ Mbacke mii day xam naa moom de daa mel ne mi ngi waaj waaj loolu foo ko dëgg dama ko far noonu rek nga xam ne bu ñu la nee ku ko wax mënoo koo leeral waaye nag dégg nga kuy àddu di wax ci mbirum waajug sëñ Mbàkke ngir ñibbi si Sénégal waaye amoo ci firnde yow mën a leeral kon dama koo dégg mati rek yal mati nag moom xaw ma ko waaw sëñ Mbàkke waa lii nag xam-xamu boppam la boo xam ne ngir man nit ki mën a xam nas wax ak lëgg-lëgg faaw mu xam ko boo ko xamul rek waati dana la jël maanaam dafa am waat yoo xam ne moo ko doon jox ci wàll dama la wax ne ak ŋànk la xam nga ŋànk du xam nga ŋànk ak dëbës ŋànk mooy këll bu fet astaghfirullah leget gu fet wala këll bu xar sax bu la neexee nga xam ne yaari dénk lañ te yaari dénk nag kebele leen te dénk ak dénk ñaare amuñu ndàbbu kon da ngay fexe wuti keneen ku mu bokkalul ngir mu mën leen a boole ñoom ñaar
loolu mooy ŋànk. dëbës mooy këll bu bënn te mënoo jël dénk suude ko ca ndax dénk ne moom du jàpp waaye da ngay wut ak weñ natt ko ba mu tolloog bën ba nga taf ca kaw taf ca ginnaaw ba noppi boole leen riide muy dëbës. maanaam xel baat la di ab cër bu ci ndolleenu ati dalee lu ci dugal ma bi xel ati moo jubul xel ati dama ko xel ati moo jubul gis nga ko xel ati du la jox li nga bëgg. léegi nag boo jëlee baatub xel ak ndolleenu ati ngir nga mën a am li nga bëgg da ngay jël loyu ma mu pegewu pege mooy tege ci diggante yaari loy ngir defar leen ba baat bi mën a jub loolu mooy xel mati. ñi indi baatub dég-dég bi ngay dégg ca amoo ci lu la leer ca ati dal ci su boobaa noo leen di boole da ngay indi loyu ma muy dég mati. ñu indi baatu tës gi tës di tës ci mbir ba taqal ay yërëm ca bariwul am ndox boo ko rombee wala daama romb la bu dawee ni muy dale ci ndox mi mën naa tës ci yow doonte la du la tooyal xipp noonu la wopp dale lu ñuy wax tës ati gis nga ko gis nga ko léegi nag xoolal tësati diggante sa ak soxlawul ŋànk ndax yaar yi dañoo jiboo moo tax sa rek ngay wax moo tax boo demee ci tësati doo fa fekk loyu pege tës mati amul tësati rek la ndax sëbi ak abi ñoom ñaar am nañu bokkoo ci sa te ñoom ñaar am nañu moroomante ci dara dox seen diggante kon së ak ci boole leen am nañu morom bu ñu séq ba tax na soxla wuñu ko dox seen diggante ngir boole leen mooy tësati yaakaar naa leer na nañ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu kippaaba wallu wolof walla ko baa ngi siyaare mboolem kàkka di siyaare sëñ Cheikh Bara Fall bu baax bi ci buntu bi di siyaare sëñ Abdou Sëñ Ba ji wala ci di sëñ Cheikh Bara doon wax laa bëgg a dolli tuuti rek am lu ma ci leeral weñ ak dégg bu dee ndab baa bu di togg wala bu di bunt weñ ak bant bu ci liggéeyee ndab waaye liggéey ci ab togg wala aw bunt wala aw jàkk bu bën amee moo xam ne bëgguñu ko ca jubluwuñu ko ca ñu bëgg a fàtt bën ba bu dee weñ la dañ koy dëbës weñ dañ koy dëbës su fekkee bant la dañ koy ŋànk weñ nag dana dëbës moroom ja weñ dañuy dëbëse moroom ja waaye bant moom moroom du ko dëbës da koy ŋànk waaye nag ni weñ di dëbëse moroom noonu la bant di damañe moroom bant bu fukk bant ni moom da koy damañ bant su fukkee bant ni moom dala ko damañ bët këll wala bu gëdd boo yettee bant def sew ba duga sew ba gaj buy dem ba ca nijji ba nga dóor ko ba mu dëggal këg nga dagg cat la dagg taat yi raatale ko ba mu maase loolu mooy dëbës bu dee weñ nag tamit doon koy def ca boroom ja waaye bu dee bant na da ngay jël weñ ŋànk ko kon bant dañ koy ŋànk di ko damañ weñ dañ koy dëbës di ko suude loolu mooy seen fasante ko jërëjëf. waaw asalaamaaleykum mbokki Wallu Wolof waaleykum seen xarit Babacar Diop moo leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen maa ngi gis sëriñ ma Samba ak sëriñ Cheikh Bara ñu wax ju am solo te foofu boo fi duggee rek dangay gis ni olof xereñi ci wax ak ni olof xereñi ci nosu wax mën na yaatu nag foofu mën na cee seetlu yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koo bàyyi xel
yére bu xottiku dañ koy ñaw yére bu fuq dañ koy daax leget gu xar danañ ko ñaw xam naa leget néew na lu ñu koy ŋànk nag ndax du ma wax ne leget kenn du ko ŋànk waaye néew na lu ñu koy ŋànk ndax li ñuy ŋànke ñaari leget da ko dul àttan mën na koo toj waaye ab xar maanaam ab këll dañ koy ŋànk moom waaw léegi nag defe naa damañ la Sëriñ Masamba Seck wax loolu am na solo mooy këll bu xar ak këll bu bënn bu dee bën moom daañ ko ñuux dara fexe ba mu fattu ko comme ni mu ko waxe tur bi nag damaa xam bu def yaakaar naa ne moom la wax damañ loolu day daal di am solo lool waaye bu dee këll bu xar dañu koy ŋànk comme ni ko ñëpp waxee ñoom Serigne Massamba Serigne Cheikh Bara muy baat bu am solo dégmateeg xelmati moom wax dëgg yàlla wax yu am solo la yalmati nag laa xamul damaa gis ku bind ci kaw yalmati xaw ma lu yalmati loolu daal bëggoon naa mu gën a leer sama bopp wax jërë ngeen jëf waaw salaamaaleykum waaw dafa am lu ma fàtte woon te muy woon ci sama xel bu may dugal audio bële mooy sér bu fokk maanaam sér bu bënn dañ koy daax bu xotti ko dañ koy ñaw këll bu xar maanaam ab xar bu xar ci gàttal dañ koy ŋànk leget gu xar dañ koy ñaw nag ñaari ndax leget ñaari du attan ŋànk waaye weñ gu fukk cin lu fukk dañ koy dëbës waaw kay jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Cheikh An ngi leen di nuyu baax sëñ Abdoul Ahad man nag maa ngi jàpp ne damañ ak ŋànk moom am na ko wute ŋànk des na ko def ab xar maanaam da ngay wut ak weñ lunkal ko su ko defee roof cat lii boole leen naj xam day mel ne ku riib lu ñu riibe wala nga jël lu mel ne ak sanjaay dagg ci yaar taf ko wet gi taf ca kanam taf ci biti ba noppi wut ak weñ riibe leen loolu mooy ŋànk moom sax baat bi la jël waaw léegi bu dee dëbës nag da ngay dagg moom lu bëtt lañ koy def bën bu ko defee da ngay wut lu mel ne weñ gu kuttumbalu teg ca kaw teg ci suuf ba noppi wut ay weñ yu gàtt riibe leen ba ñu wër loolu mooy dëbës damaj nag moom bant lañ koy defaree moom da ngay fekk loolu li ci ëpp ñaare ab këll lañ koy def këll mooy yi nga xam ne law bee ko yett nga xam ne day diis su boobaa mën ngaa dagg bant bu tolloog moom def ko ca menuisier bois yi dañ koy faral di def maanaam bu ñu daggee planche boo xamante ni dafa am dafa bëtt bu ñu ko damajee ba noppi bu ñu ko ritaxalee ba mu ritax bu ñu ko diwee dootoo ko xàmmee. waaw fi mu toll nii bu fekkoon ne bëggoon ngaa xam wute gi tey dañuy wax ne ci buñ ko indee ba ci liggéeyub jamono ji fi tolluwaayu jamono toll dañuy wax ne lépp loo xam ne dafa nekk montage démontable ci ŋànk lañ koy kii fi mu toll nii boo demee ci base Xelcom yi wala buntu bi ma wane léegi nii maanaam lépp dañ koo ŋànk ŋànk mooy saa bu la neexee ŋay yi muy montage démontable ŋànk ak ŋay yi mooy lépp loo xam dañ koo monté ci montage su démontable nga xam ne bu la neexee monté démonté su boobaa loolu mooy ŋànk ak ŋay yi dëbës nag moom bu xasee dugg moom toj dong rek toj dong ndax la nga dëbësoon boo ko xasee dëgg la maanaam fexe ba gindi loolu dong mu yem ca képp ca yokkul bën ba yombul maanaam boo demoon ci menuisier métallique yi boo demoon ci base Xelcom yi lépp loo xamante dañ ko liggéey ci diggante monté ak démonté maanaam lem denc dafay taxawee diggante ŋànk ak ŋaay yi loolu rek mën naa atte ne am nañu wuute xam naa li nga wax bu baax a baax li nga bëgg a wax rek mooy ni ñuy waajalee ŋànk ak ni ñuy waajalee damañ maanaam lu ci nekk ak bës a ko fay téye loolu moom rek loolu moom ñoo ko bokkale moom waaye nag seeni wàccaay bokkul seeni tur bokkul ba noppi wuute am na ca waaye boo indee montage ak démontable rek da nga xam ne am nañu wuute
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maa ngi siyaare mboolem ci paan gi nuyu sëñ Cheikh am baax mi fekk ci bunt bi nuyu sëñ Baara ci Abdoulaye Lahat di leen siyaar man de damaa foog ni léeg-léeg ñu am loo xam dañuy wéer ñu ba koo leeral olof dafa ñànk ni dëbës ni damañ ni mëdd sak fat mag mëdd damañ mëdd ab baag walla mbusum wiir su bënnee dañ koy mëdd ab baag bu ñuy roote ndox walla wiir bu ñuy roote ndox di ci yóbbu di ko yóbbu su bënnee dañ koy mëdd saako bu ñu def ceeb walla pepp bañ mu senn bu bënnee dañ koy bëdd waaye leget gu xar dañ koy ñaw comme ni ko sëriñ Babacar Diop Thiel la xeex ak sëriñ Bara Fall leget dañ koy ñaw ab këll dañ koy ŋànk waaye su xaree waaye su fuqee la dañ koy dabañ su fuqee dañ koy damañ nag ak ŋànk soree nañu sax bokkuñu ay ceefaati ŋànk ay wañ a koy def dabañ bant dong koy def ŋànk ay weñ a koy def yu ñu bën tafale leen ci ab xar-xar dabañ bant dong moo koy def du am weñ bant da ngay sot ba mu sew nga sokk ko ci biir ba mu dëgër nga dagg ci ko dagg ci biir maasale ko mu tax jeex na waaw bu jëkk boo ko sax def dañ daan jël njooy dóobaali toq ba mu fees dell nga jël suuf raatale jeex dootu sedd loolu mooy dabañ mëdd colo baat nga fas nga raw ak buum ba mu dijj nga force ko ci fas ginnaaw loolu mooy mëdd bu dee saako pepp tamit nga jël ay morso fas ko buux ko ca biir ba mu maase ca biir loolu mooy mëdd waaw loolu mooy mëdd dëbës dabal weñ lu fukk lañ koy def waaw waaye dabañ moom ab këll wala ak gëlm la ñuy dabañ ak gëll gu fukk la ñuy dabañ wala ab këll wala am ndëdd loolu la ñuy dabañ loolu mooy dabañ bant rek ko du am weñ bant na koy def ñànk na moom weñ koy def bokkuñu